maa ngi tudd Mouhamad Niang di fondateur Daara Ahmed Sakhir ci Boune depuis 1995. waaw solos bisub tey bi mën nañoo wax sax solos weer wi ñu nekk nga weer wi mooy mois de mai di weer wi nga xam ni ci la yàlla dogal ñu samp daara ji 1995. ñu war a dëgmal nag ci bis bi nga xam ni ci la daara ji taxaw di 25 mai bi ñu dëgmal incha allah léegi nag ñu nekkoon ci wàccaay yi waaye wàccaay yi la ci gënoon a am solo mooy fàttaliwaat daara ci boppam daanaka mën nañoo wax ni Sénégal ak daara dañ ko mooñaale depuis islam duggee fii ba léegi waaye ñu jël ci rek seppi ci depuis 1960 ba sunu jonni tey li fi daara indil réew mi te muy lu bare bari kenn mënu koo tënk sax ci ay weer waxuma la benn fan waxuma la ay waxtu waaye itam ñu génnewaale ci participation daara Ahmed Sakhir Lo ci Boune ci biir 30 ans yi nga xam ni dund na ko yu manqué ay fan waaye itam ñëwaale ci way xarale yu bees yi nga xam ni gis nañ ni mënatul a ñàkk léegi ci dundiinu doomu aadama ci kaw suuf nan la ko daara mën a gën a jëfandikoo itam ba gën a mën a jëm ci kanam ay thème yu mel noonu lañ fi doon traité ñun ak mbokki sëriñ daara yi ngir gën cee mën a jëriñuwaat waaye gën cee mën a jëriñ itam waa réew mi ngir waajal incha allah le 25 mai. waaw li ma leen di dénk di leen ci soññi xanaa li ma leen di soññi sax lay wax dama daan wax ay at ca ginnaaw bu ñu waree teral ñi mokkal alquran ci daara ji ma ni bu fekkee ni dañuy wax ay gaynde dëgg ñii ñooy gaynde yi nga xam ni war nañ leen a teral war nañ leen a tatagal ma gis ni léeg-léeg bu équipe nationale jëlee raaya bi daanaka teeru bañ koy teeru léeg-léeg sax mu jur fitna ndax bariwaayu doomu aadama yi loolu xëy na ñu ngi ko def ci cadre bëgg seen réew waaye ma gis itam ni léeg-léeg bu mbër yi xewlee mu nekk loo xam ni nit ñi da leen di itteel lool maanaam xew-xew yi daal bari na waaye xew-xew bu ñëw rek da ngay gis ni day itteel doomu aadama yi ma gis nag xew-xew yooyu yëpp xew-xew bii ñu dëgmal da leen a féete kaw ndax xew-xew bi du xew-xewu daara Ahmed Sakhir Lo waaye xew-xewu alquran la maanaam dañuy féete fanweeri at yoo xam ni askanu Sénégal ak daara Ahmed Sakhir Lo ak mboolem daara yu nekk ci réew mi dund nañu ko ci toolu daara ñu daal di ko yóbbu nag fële ci Dakar Arena ngir yéene ci jullit ñëpp loolu nag dañuy soññi askan wépp ñu ñëw pour wane mbëggeel gi nga xam ni yàgg nañ koo xam ci sénégalais yi ci bëgg alquran ak jël alquran teg ko ca kaw waaye ñu bëgg ñu feeñalaat ko ci bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy le 25 mai incha allah bu ma doon tënk daal incha allah le 25 1995 ba le 25 mai incha allah bii nu dëgmal lépp loo xamee ni daara Ahmed Sakhir Lo liggéey na ko ci diggante bi wala am na yéene pour liggéey ko fii ak 2035 incha allah ku ñëw foofa di nga gis di nga dégg itam di nga xam nga bu dee daara Ahmed Sakhir Lo moom yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ni bisam ka ne ci kaw rek mooy ki fi toogal Cheikh Ahmed Sakhir Lo rahmatullahi alayhi daara ji ba mu dalee def ay bis ba léegi amul bisam kum koy jagleel ku dul kooku ba tey itam loolu moo ñëwaat li ci dolleeku rek mooy ministère de l'éducation bi nga xam ni ci moom lañ ci suufam la ñu nekk bis bu day noonu dañoo bëgg mu ñëw nekk ci wetu sëñ Muxtaar incha allah ngir jëmmal bis boobu loolu it joxe na ci accord am incha allah xam naa bu dee ni côté boobu dañuy bàyyi ba ci kanam rek li olof yi wax li ci kanam rawuti bët ndax yaakaar naa ministre bi
lancé na assise nationale de daara talaata bi passé léegi ñu ngi xaar ci kanam xam naa ni buñ ci maanaam laajee waa daara seen xalaat dinañ joxe xalaat yi ñu am yëpp yoo xam ni day jëmale daara kanam te jàpp naa ni wooy xarala yu bees yi ku bëgg jëm ci kanam léegi mënatoo ko bàyyi ci ginnaaw incha allah